ما اخترتني والمقت يا ذا المن ملكتني صرفتني تمليكا أحسن تصريف على ملوكا يقول لي كن فيكون منك ثني بأمن قد رديت عنك mbokk yi sëriñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mouhamadul Muntaxa Xadimal Mustafa sëriñ bi nee na ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu sa jëwriñ ji sëriñ Abul Baraka ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gi yëpp nee na mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gi ñëpp ñëw nañu nee na waxtu wi dafa xat lool nekkoon dañuy tudd tur yëpp nee na moom itam mi ngi lay nuyu ci turu jëwrinam Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal ndax moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi ak mboolem seen rakk yëpp ak seen doom yëpp ak taalibe yi ak mbokk yëpp nee na bàyyiwuñu kenn nee na sëriñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax nee na ci dëkk bu tedd bii soxna su tedd sii fi nekk nee na yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taasuñu ci barkeem ci barkeb Xadimal Mustafa nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba barkeb Soxna Jaariyatullaahi ñu ñëw fi ay at yu bëree bëri te fekk la fi nee na ànd ak wér ak gudd fan lool nee na xam nañu ne yow li nga bëgg te mu yitteel la nee na jëmbi Serigne Touba rek moo la yitteel liggéeyal Serigne Touba rek moo la yitteel nee na daray àdduna soxalu la li nga bëgg nag nee na ñoom xam nañu ko njabootuk Cheikh Abdoul Fadal gi xam nañu ko njabootuk Serigne Touba gi yëpp itam xam nañu ko nee na mbokki jullit yëpp xam nañu ko taalibe yëpp xam nañu ko nee na xam ba tax na li ñu fas yéene moo di laxasaayu ànd ak yow liggéeyal Serigne Touba ànd ko ak yow nee na ndax loolu rek mooy dalal seen xel ñoom nee na ñëpp ñëw nañu teew ci sa kanam tey nee na na nga ñaanal ñëpp suñu borom bàyyi la fi lu yàgg nee na ta nga ànd ak wér nee na tànk yi nag nee na tànki taalibe la tànki mbégte la nee na loolu rek moo waral yu ñëw tey ngir ziar si la nee na ñoom de amuñu lu dul yow yaa fi Serigne Touba ci kaw suuf nee na amuñu kenn ku ñu la gënal ci kaw suuf nee na am na loo xam ne nag nee na mi ngi koy wax mbokki taalibe mi nee na taalibe yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii mooy Serigne Touba Serigne Touba nee na kenn waru ko yab te gis nañu ne taxawaay bi des na dañ ko yab nee na te loolu jaaduwul nee na am na ku baax ku ne ko Cheikh Mouhamadul Fadal nee na yàlla nañu yàlla musal ci ak miineel ndax loo miin lu ne yab ko te loo yab doo ci jariñu nee na mu wax Cheikh Abdoul Fadal ne ko nee na xam nga yab sa kilifa lu muy jura ñu ne ko Mbàkke ñun de xamuñu ko de
nee na nekk fa ba jóge fa rek daal di faxasu nee na te loolu musiba la kenn bëgg ko nee na sëriñ bii nee na du wax kenn dara ñun ñii ñoo war a am fullay am fu ñu ko teg def ko kilifa di ko jàppale ci liggéey bi te bañ ko fooye nee na pom yi bari na lool te loolu jaaduwul nee na appareil yii ñuy wax nee na fu ñu toll di photo jaaduwul nee na mooy Serigne Touba ci kaw suuf nee na am na kër yoo xam ne bu fa demee appareil ya ngay yor dañ koy nangu ko koy nangu kilifaam lay suturaal di ko dimbali te ñooñu amuñu solo nee na kii mooy Serigne Touba tey nee na nañu ànd ak moom ngir Serigne Touba déglu ndigalam bàyyi ay tereem Serigne bi na nga ñaanal nag Mbàkke nee na dañoo matul rek nee na rëq-rëq yi bëri na lool waaye nga jéggal ñu rek te xam ni doomu aadama rek moo matul waaye la ca kanam fas nañu yéene li weesu nañ koy rëccu mbokki taalibe yi sëriñ bi amuñu lu dul moom nee na moom itam amul lu dul ñun nañu xam bu baax a baax cër bi rëy na lool cër bi suñu borom moo ñu ko faggul muy Serigne Touba tey jii mooy Serigne Touba ci kaw suuf nee na nañ ko toppatoo di ko fonk di ko wormaal Cheikh Mamadou Fadal daan wax ni nee na ñett dañoo nuróo te bokkuñu ragal wormaal ak wattandiku nee na ragal yàlla rek moo ko jagoo wormaal nit ku baax nee na boo nekkee ci àdduna wormaal ko bu fi nekkatul wormaal ko nee na wattandiku nag ku sàggan kon nag sëriñ bii rikkuwaay nañu ko wormaal ngir Serigne Touba te bàyyi pomi nee na ëpp na lool nee na jaaduwul nee na bu ñu gisee jàmbur yii di ñëw ci ak si sëriñ bii ñëw di ko ziyaare si fekk ñu yàpp ko nee na loolu du ci sëriñ bi de ci ñun ñii rek la te boobaa daañu ñu ñëpp te sëriñ bi kenn waru ko yëpp jaar ci ñun nee na dafa dégg ku baax ku wax ni nee na fas na yéene yoonu Serigne Touba wii kenn du ko yëpp jaare ko ci moom nee na loolu rek mooy dëgg nee na nañu ànd ak sëriñ bi liggéeyal Serigne Touba te bàyyi pomi sëriñ bi ñoo ngi jégal bu baax ci kaddu yi waxtu yi daa gàtt lool waaye ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba bu na ngeen di déwénee ay déwén yu bëree bëri ñu ñëw fekk la fii te lépp loo bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek nga def ko ni nga ko bëggee moo ngi jégalu bu baax a baax nee na waxtu yi dafa gàtt lool asalaamaaleykum wa rahmatullah fokki sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na mi ngi fas yéene gën a yeesal ak cant rek nee na di sant suñu borom mi ñu boole ak sëriñ bi di sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ak ëllëg nee na di sant sangam su baax sii muy waa kër as Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ bi nee na mi ngi am mbégte mu rëy di am xel mu dal nee na di am yaakaar ju dolliku ju rëy ngir seen jëmm yi rek nee na Pastef bi nga xam ne moom la yàlla dogal ci yéen muy seen tawféex mu di ak taalibe nee na loolu moom teel na koo yëg nee na am na ci tawféex kon seen jiigo yii jóge Touba ba fii nee na dëgg la ñoom xam nañu li ñu def xam nañu li fi nekk waaye moom itam waaye am na tawféex ci fekk gii ngeen di ko fi fekk nee na mu nekkal leen fi nee na bi ñuy ñëwee nee na yóbbal wu rëy lañu koy indil nee na dañu koy yeesalal léppam nee na lépp itam di ak taalibe nee na dañu koy yeesal bu baax a baax a baax nee na loolu itam mu amel leen ci cant gu rëy
boo xam ne bii yemul fenn fu dul fa kanamu borom liggéey bi nee na seen cant ak moom foofu rek la jëm alhamdulilah rabbil alamin nee na sant na bu baax a baax a baax nee na xolom sedd na bu baax a baax nee na xelam dal na bu baax a baax nee na yaakaaram dolliku na bu baax a baax nee na fitami itam gën naa rëy nee na loolu lépp nag nee na yéen a ko indil nee na yëg na ko bu baax a baax nee na mënu leen a sant waaye nag nee na da koy jéem rek nee na mi ngi leen di sant ba ca kanamu borom liggéey bi nee na di ñaan ci barke borom liggéey bi suñu borom gën leen a sàmm gën leen fee bàyyi yàggal leen fi lool te di leen tëbb kattan gu ànd ak wér nee na loolu rek mooy seenu ñaan ci moom nee na ak taalibe rek moo am solo ci ñun nee na yàgg na koo wax nee na dafa wax ni nee na dafa waxoon bu yàgg ne njabootuk Serigne Touba nee na bu nee njabootuk Serigne Touba nag taalibe yëpp dugg nañu nee na dafa wax ne bu ñu àggee ci di jéggaani ji ak taalibe kër Cheikh Mouhamadul Fadal la ñuy ñëw nee na loolu ba ma ko waxee yàgg na nee na ci fu wóor la ko teg nee na yaqin ju wér la ci am nee na kon nag loolu nee na bu amee tawféex nee na yàlla def mu nekk fii ñu fekk si ko fi ak kattan gi ñu fi indaale mu di ak taalibe nee na ñu jox ko cër bii ñu ko jox nee na loolu nee na rëy na ci moom lool waaye nag soññ na ko lool ci sëriñ bi te loolu rek mooy li ci am solo nee na xolom sedd na bu baax nee na mi ngi sant bu baax di leen gërëm te jotaay bii nee na mi ngi ciy gën a yeesal ak jaayanteem ak sëriñ bi di gën a feddali ak laxasaayam fas yéene koo ànd ak ñoom rek ci biir ak ci biti nee na fas yéene sax dakk nag ci liggéeyal sëriñ Touba nee na sax dakk ci jaamu yàlla mooy sax dakk ci liggéeyal sëriñ Touba nee na day wax ci ak waxi taalibeem nee na dañuy sax dakk ci liggéeyal ci jaamu yàlla dañuy sax dakk ci jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi sax dakk ci liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla nee na loolu waxi murit la nee na mooy dëgg ci moom nee na jërë ngeen jëf Mbàkke nee na xamul nan la leen sante waaye na ngeen xam ne mi ngi leen di bége bu baax a baax di ko seeral bolom liggéey bi mi ngi leen di bége bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax ci baaxu borom liggéey bi aku ngëneelam ak darajaam yàlla sàmm leen gën leen a sàmm te aar leen te bàyyi leen fi lu yàgg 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 fan wu gudd a gudd waxtu wu nekk suñ borom di leen tëbb ak wér gu ànd ak kàttan ngir ngeen gën a mën a sax ci seen cër bu lay bii nee na moo di ak taalibe mu dik taalibe kon nag jërë ngeen jëf tawarkalla jërëjëf Mbacke nee na léppam ak cant la salaamaaleykum wa مخترتني ونكت يا ذا المن ملكتني صرفتني تمليكا
أحسن تصريف على ملوكا يقول لي كن فيكون منك ثني بأمن قد رديت عنك